aouzu billahi min asheytaani rajim bismillah barke borom tuuba sëriñ tuuba xaadal lahu llahu maxtaar lahu nee na lii ku ko wax deesula bindal bàkkaar diirub junniy at mi ngi nii laa ilaha illa allahu usfi biha amri laa ilaha illa allahu adxulu biha qabri laa ilaha illa allahu usqilu biha mizaani laa ilaha illa allahu ordi biha rabbi laa ilaha illa allahu muhammadun rasulullah sallallahu alayhi wa sallam wér na lool. ñoo ngi ñaanal sëriñ alxaaji Mbàkke xaadimul xadim nii liggéey bi sunu borom yàggal ko fi lool barkeb sëriñ Touba di ko ñaanal Cheikh Hamzatu Mbàkke ak mboolem képp kuy liggéeyal sëriñ Touba. maa ngi ñaan képp ku jot vidéo bi nga partagé ko ndax njëriñ li ñëpp ci war a jot barkeb borom Touba.